فادرا وجعلنا المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم خدا وجعلنا مسلمين في ارتخاء والمسلمات بجهادهم دخا وجعلنا العلماء العاملين وجعلنا العاملين مولدين وجعلنا مولدين صائبين وجعلنا صائبين نازين وجعلنا نازين صادقين وجعلنا صادقين نائزين وعنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة وجعل أنفنا هدى وخيرا وقوم بنا عزم وديرا العلم والعمل جوهران لخير دارين يجلبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk déglukat yi rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keñeeram ci Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulahi Samb moo fi féete ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Mokhtar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi macha allahu ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla tawfeexe sunu borom loolu yomb na yàlla lool yàlla na ko def allahumma amin di siyaare borom kër gi muy Serigne Cheikh Aliou di ko ñaanal ci yàlla moom itam tawfeex di jokk ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci boppu kër Serigne Bassirou di leen siyaare tey ñaan ci yàlla mu nangul nu te nangul leen ci bis bu màgg bii nga xam ne ci la ñu génne démb rek muy màggalu soxna Jaara Buso masha allahu bis bu rëy la bis bu jar màggal la ndax soxna si dafa nekk soxna su doyoon na rek ñu di ko teg ci kanam jigéeni jamono ñu di ci duppee seeni jikko ak seenu doxin loolu moo tax dénkaane ngi boo xam ne fas nañu yéene waxtaan ci dénkaane bi ci biir jataay bi waaye ni nu ko baaxoo émission bi danay dem ba fukki waxtu ak benn mu tegalee fanweeri minute bu nu doxalee ba ci kanam ñu ngi njëkk a ubbee dénkaane soxna Penda Diop kuy soxna Penda Diop kan moo ko dénk dénkaane bi lu doxoon seen diggante ak lan moo na ci biir dénkaane bi waaye bu loolu jàllee dinañu ñëw ci laajub soxna Daba Ñaan mu bokk ci kenn ci auditeurs yi rajo jant bi
muy faral di yónnee ay laaj yu am solo. ajuma ji nu jàll rek daf noo laajoon ñu waxtaanal ko ci melokaani murid sadiq, maanaam nu ab murid sadiq di mel. dana nu si ñëw insha allahu wax ci li nga xam ne moom moo teew ci sunu xel. waaye yoor yoorub ajjuma it bu nu ko mënoon dana nuy teel a ubbi antenne bi ndax ñi bëgg a dugg mën a dugg. bu nu mënee ñiy dugg it ñu wax ci wax ji, maanaam liñ doon wax ñu wax ci seen kàddu, moo xam dañuy contribuer wala dañ ciy laaj dara lu leen desee leer. bu yemul rek it ci wax ji na doon rek luy wax ci diine lislaam, bu ko defee ñu mën cee wax sunu kàddu. keneen ku ci mën a dugal say kàddu it ngir leeral loolu duñu ko bañ. waaye dinañu bëgg daal bu nu lu mu yeex bu nu demee ba fukki waxtu ak benn jot ñu ubbi antenne bi, bu ko defee may mbokki déglukat yi ñu mën a dugg. waaye ñu ngi jaare ci buntu bi ngeen miin rek 88 628 13 37. nit ñi dañuy faral di wax ñu koy fàttali te di ko yeexal, waaye la ca doon tane rek mooy di ko teel a jël. 88 628 13 37 mooy buntu bi ngeen baaxoo jaare. sëñ Ablaye kon ni ñu ko waxe dañuy dugg ci dénkaane soxna Penda Diop. soxna Penda xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi ba muy nekk tuut tànk joxe woon nan ko Mbàkke Kajoor. ni nu baaxoo def nit dana def bu amee doom ju góor jox ko doomi baayam magam wala rakkam. sëñ Mbàkke Kajoor noonu loo deme woon ak sëñ Mbàkke ma doon desil ay doomi baay lan. moo tax ñu joxe woon Serigne Touba foofa mu nekk fa ndongal daara. ndongal daara it ñaare Serigne daara bi donga yi mu am bu dul yëpp yi di ci ëpp dana leen wutal ndey ci kër gi, muy ay ndeyi daara. yi amul ndeyi daara ci kër gi it ñaare danañ am ndeyi daara ci dëkk ba wala ca gox ba. moom nag ndeyi daaraam sëriñ bi moo ko wutoon boole ko ak moom mu nekk ci kër gi di ndey ci moom. ndax ki ko yor ak baayam ay doom baay lañ, waaye di ndey daara ci moom ndax moom lañ ko booleel mu di ko toppatoo, di taxaw ci moom taxawaayub ndey daara. te it gannaaw bu mu nekkee ndeyam dëgg nag, ndax wax naa la seen waajuram ak sëriñ bi ñu ko jox mu nekk fi comme dongob daara ni nu demee ay doom baay lañ. kon ñi fi nekk ñëpp nekk ci kër sëñ bi di liggéey ay waajur lañ ci moom, ay ndey lañ ci moom buñ ko booleeg ñoom ak buñ ko rawatina kiñ ko booleel nag. soxna Penda Diop it nekkoon soxna su baax, soxna su farlu, soxna su mën a rafetal te it yow xam àdduna, xam yitte yi nga xam ne moom la ndongal daara di yittewoo. mu taxaw lool ci wetu sëñ bi taxawaay bu rafet. dénkaane bii ko Serigne Touba dénk nga xam ne ñépp miin nanu ko, dénkaane la boo ko teewloo da nga xam ne Serigne Touba ni ma ko waxee woon yéenewul kenn lu mu yéenewul ka ca def ci lu baax. li muy digal kii lay digal ñépp ndax lu baax rek lay digle, waaye li muy tere lu mas a tere rek jàppal ne képp ku dégg tere bi rek dugg nga ci biir tere bi, ndax lu bon rek lay tere, lu yàlla tere lay tere, lu yàlla digle lay digle. kon moom ab digleem ci ñépp la jëm, ku ko déglu ku ko dégg jàppal ne ca nga, waaye ab tereem it ku ko dégg jàppal ne ca nga. bu fekkee bëgg nga lu baax la muy digle loola yitteel lay doon, waaye la muy tere it loo bëgg di wattandiku di ko gën di sori lay doon. dénkaane bi fukki way ak ñaar rekk la, guddut, waaye jigéen ju ko dégg jàpp ko di ci dellu sa dund du neen, ndax la la war lépp ci ay taxawaay da nga ko matal. ya nga war a wattandiku da nga ko wattandiku, waaye ya nga war a tënku da nga ci tënku. da nga xam ne moom Serigne Touba
teel naa ñàkk waajur teel naa ñàkk ndey waaye jàppe woon na soxna si muy ndeyam ndax lim ko digal lim ko wax rek la yéene ñëpp lim ko wax rek mooy li mu yéene bépp jigéen boo xam ne jigéenu aljana ngay doon bu ëllëgee yim ko tere moo mat a tere waaye yim ko digal moo mat a digal ngeen jéggal nu nag ci baat yi ni jëfandikoo ndax ab jàngalekat moom du nangu du man tiim ab baat am nu mu ko mën a waxee ba noppi bàyyi noonu di seet beneen baat ndax loolu day jël waxtoom te it jéggal nan kiy wax ci diine baat yam mënoon a wax bu fekkente noonu rek la mën a leere may nañ ko mu waxe ko noona loolu boo delloo ci njàngale mi ci téere yu ndaw yi da nga xam li may wax dénkaane bi mi ngi nii la ko Sëñ Tuubaa njëkk a dénk lim njëkk a dénk soxna Penda Jóob mooy mu muñ mbokk yi duma dañ di ko wax arme la boo xam ne boo ko xasee yor dara mënatulaa gañe bépp noon boo jàkkaar lool mën nga ko gañe ci muñ mooy ki nga xam ne ki ko jikkawoo dana të lépp lu ko song dana të bépp noonu moom muñ moo tax Sëñ Tuubaa ubbee dénkaani bi ci muñ waaye nga ragal yàlla muñ ak ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ nee na ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki na nga muñ waaye na nga ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb boo ko defee yàlla dana la jéggal muñ nag moom ñaar lañ koy def lu mu gàtt gàtt ñaar la ñuy muñ danañ muñ nattub yàlla waaye dinañ muñit ak xéewalam ndax lu ci ne am na lu ñu war a muñ nattu bi da nga koy muñ nee nañ boo ko muñee mooy yokk yool bi te it mooy tax yàlla gërëm la teggil la ko waaye xéewal gi dañ koy muñ ndax xéewal ku ne xam na ne daa neex li neex nag boo moytuwut mën na laa yóbbi ak mbew li lay teree beew nag ci xéewal gi mooy nga muñ neexaay gi nga xam ne rek lu la yàlla jox la am lu la ci war kon dañuy muñ lu neex waaye dañuy muñ it lu naqari boo nee muñ rek ñu defee ne lu naqari la waaye déedéet dañuy muñ lu naqari ni ñuy muñee lu neex lu ci nekk am na lu la ci war kon ki la dénk muñ waaye mu tekki nag ragal yàlla moom du lenn lul li yàlla santaane nga di ko def na nga ko mane waaye ya yàlla tere nga bàyyi ko te di ko gën di sori loolu mooy ragal yàlla dafa mel ni woy wi rek bu ci sëriñ bi yemoon ak soxna Penda li mat a santaane lépp li mat a digle lépp digal na ko waaye li mat a tere lépp tere na ko del muñ nattu yàlla yi di muñit xéewal yàlla yi ndax muñ gi nattu bi mooy tax yool bi bari yàlla teggi la ko waaye muñ gi xéewal mooy tere nga bew waaye nga boole ci ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb loolu doy na sëkk lii koo ko digal yéene nga ko loo xam ne mënoo yéene kenn lu ko ëpp ci lu baax li ma waxoon ne moom fépp fu mu diglee boo seetloo diglu ba teewlu ko da nga xam ne bu fekkee bëgg nga lu baax ca ngay bokk waaye lu mu tere boo bañee lu bon boo ko seetloo boo xoolee da nga xam ne lii de ci laa bokk doo ci nangoo génn mukk ndax lu mu tere lu mata ba lay doon waaye lu mu digle lu mata def lay doon kon foofu la ubbi ay waxam ak soxna Penda Jóob mu tekki nag lu am solo ne ko te ngay sax ci tuub tey góorlu di farlu te it bul jeng mukk jëm ci lu dul njub déggal wax ji na nga sax ci tuub te farlu ca te it bul masa jeng jëm ci lu dul ak njub maanaam yii muy santaane képp ku ko mën a saxal léegi nga jóge ci daraja yi nit dem ci daraja yi malaayika di muñ nattu yàlla yi ak di muñ xéewal yi ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu te it saxoo tuub te cay góorgóorlu te bañ a jàng jëm ci lu dul njub yii ku ko saxoo diir bu gàtt da nga jóge ci wàccuwaayu nit dem ci wàccuwaayu yéeg dem ci wàccuwaayu malaaka ndax sell lii la Sëñ Tuubaa digle lii mooy li Sëñ Tuubaa digle
duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. mu tekke nag loo xam ne dafa mel ni yàlla da cee nattoo jigéen rawatina jigéenu Sénégal muy nëbbutu ak làqutu ak sori ay gët daw ay gët. dafa mel ni jigéen lu mu gën a feeñ moo ko gënal waaye ndekete feeñ baaxul ci jigéen. Sëñ Tuubaa ne ko saxal ci giim nag boo ko bëggee xam bu fekkee xamoo ko ab taala koy def luy tàkk. giim mooy maanaam bu fekkee taal bi mi ngi tàkk ñu wàññi ñu ronqi benn ci gilin yi bañ koo wol bañ koo xamb day mujj giim nag mooy tàmbalikaayu fay maanaam bu giimee buñ ko tëyee xamb ci fay lay mujj kon loolu mooy giim. buñ ko waxee ci nit nag mooy koo xam ne moom fu mu toll rek day daw nit ñi buñ ne lay giim na nga fonk giim te daa bëgg nga wattandiku maanaam feeñ ak wonewu yooyu baaxul ci kenn waaye ci jigéen la raw. duumi alal xumuuli wa tasatturi xumuul ak tasattur ñaari baat la yu bokk lu ñuy dox. saxal ci giim ak ci nëbbutu del suturaal sa jëmm del suturaal sa taar del suturaal sa yaram mu tekke nag del suufeel sa baat foo toll bu kenn dégg mukk ngay wax ca kaw. yàlla bind na ñoo xam ne fañ toog seen kër la ñuy toog di wax waaye la ñuy wax ak ña nekk ci kër ga waa mbedd ma de lépp la ñuy xam dara du leen ci ump ndax noonu la leen yàlla bind dañuy ŋàlliku dañuy wax ca kaw. ñooñee boo leen seetee seeni gone yeñ yar noonu la ñuy mel dañuy toog di ŋàlliku ca kaw la ñuy wax mënuñoo wax dara lu ñuy nëbb. loolu nag loolu baaxut du jikkooy nit ku baax daa war a mën a wax ak kim dendal war naa mën a toog ci ab barab lu mel ni keroog garab wala benn néeg wax dara ak kam dendal ka leen sori yoram nekku ca déggu ca dara. nit ku baax war naa mën loolu waaye toog ci kër gi di wax ñi la séq ñëpp ñi la wër ñëpp di ko dégg loolu ak yiwadi la baaxul. Sëñ Tuubaa mi ngi koy tere soxna Penda Jóob bépp jigéen bu yiw bu bëgg a bokk jigéenu aljana bu ëllëgee war ngaa mën a wattandiku loolu ndax jikkooy nit ku yiwadi la. duumi alal xumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki daharan tuskari. nee na ko del sax ci géem ak nëbbutu te it ngay suufeel sa baat foo toll waaw mbokk yi jigéen lislaam bëggul mu yëkkati baatam. jamono dem na ba bëgg koo daganal waaye loolu daganul tadu masa dagan. jigéen lislaam bëggul jigéen bi yëkkati baatam. lépp loo xam ne am nañ keneen ku ko def koo xam ne day laaj yëkkati baat buñ mënee am keneen moo gën buñ mënta am keneen ba amuñu keneen nag jigéen rek a fi sës na doon na nekk ku jigéen ni moom te nañ nekk barab bu làqutu ni ma koy faral di waxe jigéen bu fekkonte ne lislaam may na ko muy yëkkati kàddu wala muy feeñ ci yenn barab bi kon dana ko may mu dem ca jumaa ja ñi jaamoo yàlla bokk fa ak góor ña jaamu yàlla ci ak feeñ nga xam ne du nëbbutu du làqu te du beru waaye fa ñuy jaamoo yàlla sax lislaam dafa bëgg bu fa jigéen dee dem na tàqaloo ak góor ña noonu la ko lislaam bëgg daa bëgg jigéen buy dem ca jumaa ji julli ji jigéen ñay dem dañoo bëgg ñu wutal leen seen barab bu bopp waaw bu njëkk nga xam ne jumaa yi yaatoogut booba jigéen ñi dañ leen di wax na ngeen toog ba ñuy taxawal buñ dee ma nga xam ne ñu ngi tax xam nga bu ñuy taxawal genn góor dootu gesto jigéen ñi daal di jóge fañ nekk ñëw daal di sàppe ci gannaaw fekk góor ñi sàppe nañ ba jeex jigéen ñi làqutu fee bu ñuy taxawal ñu ñëw daal di sàppe ci gannaaw te buñ ne asalaamaaleykum balaa genn góor a gestu nañ jóg dem bu njëkk bi nga xam ne amuñu moyens yu bari ba mën a yaatal jàkka ji man koo def barabu góor ak barabu jigéen nga xam ne ñëpp ci benn déngiré bi la ñuy nekk noonee lañ ko bëggee woon bu fekkee mënuñoo am lu leen séparé ñu dem ba yenn yi di wut aw mbañ gàcc diggante sàppey góor yi ak sàppey jigéen ñi léegi dem nañ ba di ko miir léegi jumaa yu bari ñu ko man dañuy wutal jigéen ñi ca gannaaw ca wàllu soowu ga fu ñuy jullee gannaaw nag fi ñuy jaamoo yàlla lañ leen mayut ñuy feeñ ñuy fés
ñuy wanewu di yëkkati seen kàddu waxuma la ak feneen loolu waa jamono nga koy bëgg a daganal waaye diine da ko araamal te day sax di araam Sëñ Tuubaa nee na soxna Penda deel géem deel nëbbutu deel làqutu deel suufeel sa baat foo mën a nekk loolu boo ko defee da nga sa borom dana la sant dama yaakaar ne bépp jigéen bëgg lu baax sa borom sant la nga bëgg benn jigéen warul bëgg sa borom di la mere duumi ala alxumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tuskari ma ngay wéy gannaaw bu mu ko dénkee muñ ci nattu bi ak ci xéewal gi ragal yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ taqoo tuub dellu ci yàlla tey góorgóorlu tey bañ a jeng mukk jëm ci lu dul njub waaye nee na ko ngay saxoo géem del nëbbutu del watandiku feeñ ak fis ak wonewu te it del suufeel sa baat loolu dee ko saxoo boo ko defee da nga am ngërëmul yàlla looloo ko am solo mu tekke ne bul xool mukk sa gët yi bu ko jëmale mukk ci loo xam ne du lu dagan ci yow loolu nag lu yaatu la loolu laa ne lu yaatoo yaatu la alxuraan dafa digle ñuy sajj sunuy gis alxuraan daa digle ñuy sajj sunuy gis sajj sab gis nag mooy lépp loo xam ne sa bët tege na ca lu mu wër teg nga daal di gaaw fël ko te bul ma sa xoolaat foofee nga yeme woon ca loolee ñu lay tere na nga ko daal di fël te bul ko fa tegaat nee nañ teg gam ca tege woon jéggal nañ la ko waaye boo ko bàyyee mu cay doxantu nag yaa ngay tàmbali bàkkaaru kon sajj sab gis mooy ngay am foo koy yemale laa tanzuri maa dumte xayatan ila xayri alladi taxliluhu xadin jala bul xool mukk jëme ci loo xam ne dëgganul nga di ko xool loolu lu bari la lu baree bari la waaw boo ko waxee dañuy jàpp ne rek diggante góor la ak jigéen ku ci nekk di xool sa morom loolu mooy tàmbaleekaay bi waaye alali jaamur sax boo ko xoolee benn xoolaa bi man nga ko caa ñee wala nga yeneen feeñ kon ay bët waree su ko bàyyi muy doxantu ay bët kon du doxantu da ngay fexe ba la nga war a xool nga di ko xool la nga wërta xool nag nga bu ca sa gët tegee nga daal di koy fël loolu nag yaakaar naa ne ku ko bëgg wattandiku da nga wattandiku yenn jataay yi grand place yi ndax grand place moom mook seetaan a ànd mook seetaan ak wax loo wërta wax ak tudd koo xam ne yëgu la saaxee deeri jaamur yi loolu moo grand place a ànd kon yooyu yu mat a wattandiku la loolu majaalisu shaqaaw yooyu sëriñ su baax si dañ koy tere Sëriñ Tuubaa ma ngi koy tere ca téere ba muy jàngal gone yi àdduna la leen tere woon jataay wooy te xëy dañi majaalisu shaqaaw muy grand place na nekk marché na nekk fu mën a nekk waaye gannaaw ña ngi fay toog di wax lu ñu wërta wax di xool lu ñu wërta xool di lijjant lu ñu wërta lijjanti rek jataay wooy te xëy da la tudd moom la bu ñu fa toogee nag ba noppi xam fa ñuy yem xam la ñuy wax xam la ñuy lijjanti bu boobaa mën na ko bañ a doon kon la koy def jataay wooy te xëy di mooy ña fa toog la ñuy nekk kon fu waaye mën a toog war ngaa seet la sa yoon nekk ak la sa yoon nekkut ndax mooy tax la nga nekk di jataay bu baax wala muy jataay bu baaxut loolu nit yàlla yépp maase nañ ci di ko tere nee na ko bul xool mukk la wër te xool jataay yooyu muy tere nag ñaare ku fa nekk faaw ngay def yii muy tudd ci kanam jëw ak yu baree bari ak yee ca topp moo tax mu tekke ne ko wajtani bil xiibata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura na nga wattandiku jëw ak rëy-rëylu ta nga sax ci noppi téye saw làmmiñ ak muñ lu li jafe bañ defe ne mëneesu ko muñ sax muñ lu ko boo ko yàggee muñ da nga mujj mu nekk luñ mën a muñ ak sabru ak tasabbur day ñaari baar yu jege te wuute liñ jàpp ne sax mëneesu koo muñ ndax nit dong nga loola jéem koo muñ boo ko jéemee muñ rek yàlla dana la taw feexal kon bokk na ci yim ko tere te bépp jigéen bu baax